الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan ci yàlla sunu jataay bi yàlla na ko yàlla boole ci jataay yi mu nangu. di leen jottali nuyoo xalifa bi Seydina El Hadji Abdullah di ñaan yàlla na fi yàgg tam wér, yàlla defal ko njabootam bi yëpp, waaye yàlla defal ko it kilifa diine yëpp. di ñaan sunu réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. di gërëm it ñi nga xamante ni ñoo saytu liggéey bu tedd bi, di leen ñaanal yàlla li ñu ci yéene yàlla ñu ko yàlla defal. li nga ma laaj nag sawar naa ci tontu, ndax daje bi am na solo, waaye illa bi mooy fàttali, te sunu boroom moo nu digal ne nanu fàttali, fa dakir fa inna dikra tanfaul muminin. nee na nga fàttali ndax aman na dana jariñ ñi gëm. waaye wax yépp mayees na ko seet, am lu ñu ci nangu ak lu ñu ci dul nangu, waaye waxu yàlla subhanahu wa taala lépp wér. moo tax alxuraan ni wa man asdaqu xadiisan aw wa man asdaqu min allahi xadiisan. ana kan mu gën a wér yàlla ay wax. yàlla moomu nag waxam du tardé, li xew lépp moom la, waaye dafa nu joxoñ baaraam. joxoñ baaraam gi moom la wax ci alxuraan ni dahara al fasad fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'da alladi amilu laallahum yarjiun. suñu borom nee na li fi xew yépp nee na ñun nit ñi ñoo ko def, mu doon ay tooñ ak yàqu-yàqu yoo am. loolu nag sunu borom ni dama leen di musal lenn ci sama mbugal wala sama bala, jubluwuma ci sax ngir alak leen, waaye dama ci jublu ngir ngeen xellu delluwaat ginnaaw jox ma li ma moom. kon nag mbokk yi, ñun ñëpp nañu xam ni mbindeef yi kenn moomu leen ku dul yàlla. yàlla leen moom. yàlla nag bi mu mbindeef yi moom leen, am na ñu gëm, am na ñoo xamante ni gëmuñu. waaye yàlla kulli xaalin sunu borom dafa bëgg ko am kilifa. borom ni allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min azulumat ila nuur, waaye wallazina kafaru awliyaahum taaxuut yuxrijunahum min annuuri ila zulumat. loolu nag sunu borom daf ca teg ne ulaayka ashaabu naar hum fiha xaalidun. sunu borom nee na ñi nga xamante ni ñoo gëm, jël seen bopp jox ma, def naa leen ma doon seen kilifa. nee na may kilifa ñi nga xamante ni ñoo gëm, ndax li ma bëgg ca la ñu ne, ñooñee may doon seen kilifa. waaye ñi nga xamante ni nag dañu ma weet di topp seen bekken, ñooñu moom seytaane mooy doon seen kilifa. te xam ngeen ni seytaane ku mu doon sa kilifa rek alku nga, ndax moom dafa alku ba pare. kon ku jël sa mbir jox ko seytaane, alku nga yàgg moo may ànd. kon nag moo tax waxkat ba ne ku jël sa mbir jox ko yàlla, buur yàlla méngoo la nga jox ko keneen, mu seetaan la mbugal la. mbokk yu tedd yi, dama ci bëgg jàngale rek mooy ku am kilifa mën ngaa mucc. te fii ñu toll dañu soxla ku nu yilif, dañu soxla benn baat. ndax bu baat yi baree, kàddu yi bari rek wuute am, bu boobaa kenn du xam fu ñu jëm. kon li ci am solo mooy am kilifa gu mat kilifa, mu settantal mbir yi jiitu bu joxe ñi ñun ñëpp ñu topp ci. bu boobaa loolu dina yombal sunu liggéey. li ma lay wax boo demee ci alquran da ngay fekk sax sunu borom di ci wax, ndax gis nga picc yi ngay gis ñoom sax du ñu am kilifa. yi nga bu ngoon jotee
nga gis leen ñuy ñibbi ca Iliya da ngay gis ni bu ñu dee juróom-ñeent benn mooy jiitu ñi ci des topp ci ginnaawam loolu kilifteef la. waaye it soo demee sa xel day dem ca yontu yàlla Suleymaan ak xorondom ya kilifteef moo leen sauvé ndax Suleymaan ak armam bu rëy ba dafa jóg di dem fi muy jaar ndekete xorondom yi seen kilifa yëg na ni Suleymaan mu ngi ñëw gis nga mu ni loolu mu nga ci suratu namli mu ni xata iza ataw ala wadi naml mu ni qalat namlatu ya ayuha naml udkhulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuudahu wa hum laa yash'uruun mu ni yéen xorondom yi daw leen ngeen dugg ci seeni néeg ndax Suleymaan mu ngi ñëw ak armam bu rëy bi aman na mu joggi leen te du ko yëg sax gis nga ñoom xorondom yépp nag dal di dégg ndigal ko ca nekk rek dal di daw dugg sa néeg loola moo tax ñu mucc kon adduna nit dafa am kilifa loolu maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk ñëpp ala kulli xaalin faw ñu am kilifa waaye nag kilifte bit bu amee sunu boroom dafa am kaddu yoo xam ni daf ko rotal loola nag ñu spécialisé wu ca loola ñooñu ñoo ci am xam-xam yi nga bi yàlla naan fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun mu ni na ngeen laaj ñi xam su ngeen xamulee bu leen lambatu na ngeen laaj ñi xam ala kulli xaalin adduna moom ñii dañuy spécialisé wu ci lii ñii spécialisé wu ci lii ki jàng diine te xamul wàllu médecine sunu boroom santaanewul ñu laaj ko dafa wax ne na ñu laaj ña nga xamante ni ñoom ñoo ko jàng ka jàng menuisier kooka ca xam-xam ba nañ ko ca laaj ka jàng ca wàllu mbay ma mu ni nañ ko ca laaj waaye ki jàng yàlla ba xam ko bu yàlla jotee moom itam nañu ko déglu moo tax mu ni fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuuna laaj leen ñi xam su fekkee ni yéen xamu leen kon nag domaine bii nga xamante ni tey ci la ñu toll ala kulli xaalin ñi ko xam nañu leen déglu ñi ko xam nañu leen wormaal ñi ko xam nañu jëfee seeni digal waaye ginnaaw ba loolu wéyee xam nga ni docteur yi dafa am kaddu yu ñuy wax te kaddu yooyu dafay laaj ñu càmbar ko ndax ñoom dañu joxe ndigal ne nañu set mooy nañoo raxasu ndox ak saabu kër goo gis rek teg nañ fa ndox ak saabu waa lu waral loolu ngir moytu benn soldaar ci soldaar yi yàlla yi nga xam ni bët du ko gis kooku la ñu wax ni moom la ñuy xeexal bu leen ko tudde xeex bu leen ko tudde xeex ko xam yàlla doo ko tudde xeex ndax faazinu bi harbin min Allah am na lu kat yow boo ko tuddee noonu rek yaa ngi déclaré yàlla guerre te yàlla kenn du ko déclaré guerre wax naa la sànq ne njaboot gi njabootu sunu borom la ñu def yëpp njàlle yi njanaaw yi lu mu mënta doon rek yàlla ko moom kon nag gis nga loolu doon nelaw te sunu borom yeeka ci njabootam la bokk xam nga dafa am lu ñu ca war lu ñu ci war rek mooy comme que ñun doon war a mën a fegu rek nañu wormaal suñuy kaddu nanu wormaal suñuy kaddu ndax ki ko defe tax sunu boroom mu ngi nii ŋàññ mu ngi naan yéen doomu aadama yéen a ngi ŋàññi jamono te man may jamono wax leen ak seen bopp ndax li xew lépp yéena kon nag mbokk yu tedd yi ay waay nanu xellu rek toloxlu rek wàccaat suñu bopp rek jàkkaarloog suñu boroom xam ne ñun ñoo tooñ ñu tinu aman ne yàlla utal nu porte de sortie ci situation bi gis nga bi docteur yi joxe ni nañu raxasoo ndox ak saabu ndax kii nu jàkkaar lool man de maa ngi wax ak gaa yi nga xamante ni dañu gëm ki yàlla yónni woon di limaamu alayhi salaatu wasalaam kaddu limaamu nag dafa matale ci àdduna ndax yàlla da ko yónni ci nit ak jinne moo tax kaddu gu yemul fii képp ku gëm ak képp ku bëgg jariñu donte la doo jullit kaddu gii daf la ñeel lu bàyyi lay wax da wax ni jamono bi nga xam ni yaa ngi jëfandikoo ndox ak saabu bi
mu ni man day dama leen di deewloo merum yàlla ndax wax na ko ca xutba ba tanazzafu haahuna al maau wa saabu moom ba mu koy wax boobu docteur yi gis ñu bi mu ni yéen na ngeen sete ci waxtu ne ci ndox ak saabu ndekete moom mooy ndox mi mooy saabu bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jamono boo xam ni Sibóor yi mu ngi jëfandikoo ndox moomu ak saabu bi bi nga xam ni Baay Laay 1883 la ko waxoon limaamu mu ngi koy wax ne que Sibóor yi waxuma la kaw gi waaye jamono bi ngay jëfandikoo ndox mi ak saabu bi na sa xel dem ci sa biir ndax sa biir bu setul li ci biti du set te coono bi ñu dal yépp nag ñàkk a setal suñu biir moo ko waral kon nag moo tax sang bi ne kon jamono booy jëfandikoo ndox ak saabu rek na sa xel dem ci tilim tilim yi nga xamante ni mu ngi ci sa biir bàyyi ci xel ñun ñëpp xam nañu li may wax lan la ah xol yi tilim xol nag bu tilimee lu bon lu ne sañ nga kaa jëf lu bon lu ne sañ nga kaa wax fu bon fu ne sañ nga faa dem kon nag bu ñuy raxasu ndox ak saabu nañu raxas jëkk sunu biir bu sunu biir setee rek sunu biti dafa dal di set gis nga ba tey soxna si ci sa laaj docteur yi ñu ngi ñuy digal ne nañuy sol masque ko ci gis rek mu ngi lamboo masque yi waaw loolu mooy li war a am ñun ñëpp nañu def lu docteur yi wax mooy nañu takk masque yi te soriantoo waaye lan ngay dégg ci loolu li nga ciy dégg mooy ci yàlla yónni woon ba tey nii nu tëjee sunu gémmiñ yii am na lu muy tekki daf nu wax ne na ngeen feguwaay ci wax lu ñaaw xam nga ni Sibóor yi tegee masque bi ci gémmiñam bu doon jëw sax jëw ge dina néew ndax ku tëj sa gémmiñ sa wax dina néew kuy tëj sa gémmiñ doo wax lu dul dëgg kuy tëj sa gémmiñ doo jëw kuy teg sa gémmiñ doo rambaaj doo jaxase moo tax limaamu ne wasmutu alla amma la xayra fihi gis ngeen li ngeen ciy dégg rek ngeen ci masque yi mooy lépp lu amul yiw bu leen ko wax lu am yiw nag na ngeen ko wax loolu bokk na ci garab yi nga xam ni mën nañoo dimbali mbokk yi ba tey docteur yi nee nañu ne ñu ngi ñuy digal ne nañu toog ci kër yi nañu toog ci kër yi allahuma lu dul rek farata bu ñor mooy tax nga génne waa léegi nan ngay def ak sa waxu yonent bi moom itam bi muy wax naan kunu mushatan lil xayri wa julasanaani char mu ni bu yiw jotee na ngeen dem bu joxee toog leen ci kër yi xam nga bu farata jotee rek nga dem te yàlla tax loolu ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla la waaye bu loolu jeexee rek mu ni toogal ci kër gi kon nag su ngeen seetloo taxawaalu yi amul njariñ ci waxtu yi ñu toll surtout nag maa ngi koy dénk xale yi farlu leen yéen la ñuy waxal nañu toog ci kër yi te bàyyi taxawaalu bi ñuy def ndax situation bu ñëwee da ngay dimbali sa bopp sunu boroom dimbali la kon nag ñii nga xamante ni ñoo nuy wattu muy policier yi dugguñu ci dëkk bi ngir fitnaal nu dañu fi ñëw ngir dimbali ñu ku lay dimbali nag da nga koy dimbali kon nag mbokk yi dañu dimbalante ayyuhal ikhwa fillah man day waay sunu yonente daf nu dénkoon lii daf nu waxoon ne jullit bi gëm day bëgg mbokkum jullitam mi gëm waxul rek sax bëgg sa mbokkum jullit rek yem ca waaye kuy mbindeef rek na nga am cofeel ci moom te nag waxoon na ba tey ne bu lore waaye yow itam buñ la lor te am na doxalin yoo xam ni ku ko def rek yaa ngi lor te sang bi waxoon na ni bu kenn loraatee boo dul lor kenn nag yàlla mën na la dimbali ba kenn du la lor ñun ñëpp ay mbokk lañu mbokk yi te nag ñun ñëpp li ñu bëgg rek mooy mucc ci balaa bii kon nag man li may ut comme solution mooy ñun ñëpp nañu dellu ci yàlla mooy nañu kennal yàlla te xam ni rek moom rek la te ñu wéeru ci moom nag jël nag matuwaay yi
gis nga lii jiitu soo ko mujjëlee rek musibaam ki jiitu mooy sunu borom maa ngi dénk ñëpp ñu jël sunu borom jiital ka ndax solution bi moom moo ko yor bu ñu ko jiitalee ba pare nag jël sunuy matuwaay mooy li nga xamante ni docteur yi wax nañu ko ñu jëfe loolu. mbokk yu tedd yi bu may tëj sama wax damay wax ne diiru ñaari weer wala lu ko ñu ngi ci feebar bi ñu ngi koy dund mu ngi rey lu bari ci àdduna taxawal ne économie bi xiif am na nit ñi jaaxle nañu te nag ña yaakaaroon ni ñooma taxaw nañu kon mënu ñoo dem boobaak léegi ñu ngi faju docteur yaa ngi taxaw waaye lii dee ngi dee yaa ngi yokk te wàññeekuwul dafa mel nii fi nu jëm ëllëg sax xamuñu ko comme que nag fi nu jëm ëllëg xamuñu ko ki nu moom xam na fi nu jëm lu tee noo daw rek wéeru ci moom yàlla yor solution bi kenn yor ko gis nga ñun ay jullit lañu jullit nag da nga koy wax waxu jullit ñële ñun li nu gëmuñu ko ñun dañu yaakaar adduna yaakaar àllaaxira ñoom nag adduna rek la ñu yaakaar kon nag ki yaakaar adduna yem ca bokkul ak ki yaakaar adduna yaakaar àllaaxira ndax adduna ak àllaaxira sunu borom moo ko moom sunu borom nag subhaanahu wa taala dafa am lu mu nu dig loolu mu nu dig moo di ni su ngeen demee ba jaaxle wax leen ak man wax leen ak man sunu borom moo nu digal loolu ndax kàddoom léegi wax naa ni kenn gënul wér yàlla wax te sunu borom dafa wax ni wa man a'rada an dikri fa inna lahu ma'ishatan danka képp koo xamante ni li ma santaane mooy nga ko sa dunda du neex sa dunda day xat da ngay am ay jafe-jafe te mbokk yi xam ngeen ni ci loolu la ñu toll yàlla dafa rëddam ne fa man tabi'a hudaya fala yadillu wala yasqa ku toppali ma rëdd doo réer fii mooy foo teg sa tànk noonu la te boo ñëwee yawmal qiyaama ma teral la waaye wa man a'rada an dikri nag fa inna lahu ma'ishatan danka ku weddi li ma wax mooy ko jaar feneen fu dul fi ma bëgg sa àdduna dana naqari mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ni foofu la ñu toll dund gi xat na dund gi metti na jaxasoo nañu waaye ñun jullit nañu delluwaat ci yàlla te sunu boroom moo nu wax ni bu ngeen jaaxlee ad'uuni astajib lakum woo leen ma wuyu leen ñaan leen ma may leen te nag Subayru nañu xam ni balaa du wàcc mukk lu dul bàkkaar te mooy tax mu wàcc te waxkat yëpp a ngi ciy wax ay xeet yi fi jiitu la taxoon yàlla wàcce ci ñoom ay balaa mooy bàkkaar a tax ak xeetu bàkkaar bu mu mënti doon ngóor jigéen rek tax na sunu borom ëlbati suuf beew rek tax na sunu borom mabb géejëm beewit tax na sunu boroom labal Firawna rëyit tax na sunu boroom sànk ay nit ñun nag dañu boole yooyu yëpp dañ ki boole dégg nga Imam Saxiir naan barit mooy gi am mbooleem ci réew yi ak barit feebar yi ak tiis yi tey koo xool tawat gaa nga fees xol ba ci yàgg mu ni yónneen ne balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy jeex dañuy gën di néew ngir bañ di feeroog merum buur ba double-digit thousands.